asalaamaaleykum internetu Infos Rewmi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay contentement la ñuy am saa ñu jàkkaarloo ak yéen bienvenue dans votre émission Sama Star Sama Star nag dafa indiwaat beneen level bu bees parce que nee naa leen ak Infos Rewmi à chaque fois dañuy dem jëli actualité fas yéene koo waxtaane ki ngeen di jàkkaarloo kenn dootu ko présenté àdduna ku nekk xam na ko muy jaaga di dox ci musique en même temps di def droit de l'enfant tey ci loolu la ñuy waxtaanee par rapport mbayke bi ak temps yi ñu génn nii amoon na coow ay xale yoo xam ne amoon na fi loolu tamit je pense que comme moom ci wàllum xale lay doot nañ ci gën a waxtaanaale maa ngi lay nuyu nga nuyu ak mbokk internet Infos Rewmi. salaamaaleykum waa Sénégal ñëpp salaamaaleykum Mira. salaamaaleykum Sénégal 7. maa ngi leen di nuyu. man la Diaga Dieye. di yëngu ci droit de l'enfant. d'accord inspiration yëngu ci droit de l'enfant. waaw droit de l'enfant ça m'est venu naturellement. parce que man depuis toute petite déjà lépp lu jëm ci xale daf may intéressé. donc ba tax na sama activité yëpp dama ko canaliser ci xale yi. d'accord activité yi naka lay demee par rapport ak li nga xamante ni tey moom nga yëkkati di ko defal xale yi soit mu nekk ay dons yoo xam ne wala social yoo xam ne yaa ngi koy defal xale yi activité bi naka lay demee. voilà man sama côté activité damay prôner l'excellence. ok donc le credo de l'excellence lay prôner. ba tax na xale yi nga xamante ni ñoom laay primer. mooy les meilleurs. mooy les meilleurs. les meilleurs comme. voilà xale bu bëgg ma primer ko. da ngay fexe classe bi ngay jàngee. ci école bi nga nekk. nga fay jël P. ok donc commune yëpp la ñuy dugg. classe bu nekk. ka jël P la ñuy primer. d'accord ñu ngi koy def ça fait 10 ans maintenant. ci yan dëkk ngay dem di ko fa defee parce que da nga ni commune boo dugg kon yaakaar naa su ma juumul am na ay dëkk yoo xam ne yaa ngi fay dem di def droit de l'enfant. absolument absolument bu rombee Dakar. def na dañ koy def Kaolack. Thiès, Fatick, ba Diawara ba Dembankane à 1000 kilomètres de Dakar dañ koy dem di ko fa def. frontière yëpp récemment ñu ngi même jéem a génn Sénégal. waxtaan ak waa sous-région bi par rapport ak yooyu. dafay am yoo xamante ni mooy ay cadeau la yoo xam ne danga koy jox xale yi soit naka lay demee lan ngay offrir xale yi. waaw ñun li ñuy offrir xale yi. ci cadeau. mooy yi nga xamante ne day servir xale bi mentalement. des objets yoo xam ne pour construire nga xam ne da leen tax ñuy xalaat. nan la ñuy def ba construire lii. des objets yoo xamante ne bu ñu koy utiliser day développer seen xel. ñu cadeau yooyu la ñuy utiliser. d'accord pendant 10 ans yaa ngi koy def ndax dafa am ñoo xamante ne nii dañoo nekk ci sa ginnaaw comme ay homme politique wala ay bonne volonté. yoo xam ne tey ñoo lay jàppale pour nga mën a am benn fond bi pour servir ko xale yi. waaw au début. man sama parrain Moustapha Niass la. Moustapha Niass man. waaw man franchement moom depuis toute petite. lépp lu ma wax ci man. lu papa di def ci doom. def na ko ci man. ci jàng. ci encadrement. ci lépp mosuma bàyyi. alors loolu nga xamante ni moom def na ko ci man tey jii ma war ko di gërëm ci lu bëri. ci loo xam ne lu def ci man. loolu poussé na ma bëgg tey ji def loolu ci yenn xale yi. d'accord alors fonds bi nag. le plus souvent sur fonds propre lay nekk. parfois nag ma dem seeti peut-être récemment. seeti naa benn entreprise de la place. bu jàpp ci affaire bi. franchement jàppale ma. mais li ci ëpp boo xoolee 80% yi. sama fonds propre lay jógee. d'accord amul benn société boo xam ne peut-être mën na la sponsoriser. pour wàññi benn charge bi ci sa kaw. waaw loolu dañ ciy dox tout le temps mais du am revenu. dañ ciy dox tout le temps récemment année dernière Sococim. su ma ko mënee nominer. Sococim madame Diallo mi nga xam ne mooy directrice RSE bi. franchement jàpp na si. jàpp na si au moins voilà quoi IPG. di fi nga xamante ne moom laa defee sama formation di école ñoom mosuñu ma bàyyi. mosuñu ma bàyyi samay activités yëpp muy nu ma soxla. ñoom dañ ciy taxaw. am na ñoo xamante ni tey ñoom ñoo nekk ci biir affaire bi di ko liggéey ak yow comme ay jigéen. absolument boo xoolee maa ngi démarré ci génération active. génération active sama ay morom la ñoo bokkoon classe daan ànd ñooñu nañ def formation boobu noonu di yëngu ci yëfu xale yi ba tey ji donc mu nekk une équipe muy samay xarit yu góor ak yu jigéen yoo xam te ni à chaque fois su ma jugee rek ñu egsi. d'accord dama déglu sa benn son naka ngay mën a cumuler musique bi ak wàllum xale yi parce que musique temps la laaj ak inspiration ak bind. te bu fekkee da nga bëgg a cumuler ñaar yëpp est-ce que du am benn boo xam ne dina ci xaw a tardé tuuti ci yow. voilà en tant que jigéen quoi. voilà ça me fait plaisir. tey ma jot question bu mel nii.
bii moom may permettre tey jii ma génne li nga xam ne moo ci nekk. man defuma musique. D'accord. C'est un projet. dama créé en 2013. émission bu ñu naan Happy Vague. D'accord. boo xam ne dafa regrouper 5 rubriques. muy danse traditionnelle. ñuy wane luy diversité culturelle au Sénégal. wane importance de la culture au Sénégal. wane hip hop développement. donc wane hip hop mais hip hop boo xam ne dañ koy soigner amul saaga amul xaste. on parle du développement ci benn thème lañ koy teg. wane imitation des artistes de renommée internationale. mais ci musique engagée yi. donc musique bi bu engagé wul duñ ko jël. musique bi yeete la gars yi di reprendre. xam nga imiter ko. ñu def aussi enfants citoyens. muy xale yu ndaw yi. ñuy wax ci droit des enfants. mooy texte yi may wax bind naa ko il y a 10 ans. di wax ci bonne manière ak yeneen textes yoo xam ne bindoon naa ko ci. di def jeune en herbe. tey loolu laa def nañ ci 10 ans. donc ñu def beneen format. format bi nag lépp tamit ci cadre jàppale xale bi dugal ko dans le credo de l'excellence dans le développement. looloo tax tey ñu way ko ndax xale yi. dañoo war a am plateforme boo xam ne war nañ ko mën a utiliser musicalement. te loolu dafa manqué ci Sénégal. alors du coup loolu moo tax tey ji ma créer chanson yi nga xamante ni textes yi ñoo ciy gën a important bu ci ñëw day ànd ak texte am. mais dañ koy dugal ci biir musique boo xam ne day bercer xale. D'accord. voilà maanaam lépp day servir dem ci xale yi. ñu joigner l'utile à l'agréable. Voilà. D'accord mu nekk sànq maa ngi dégg sa biir wax nga ni tu as créé une livre. activité boobu naka la demee bëgg a bind livre bi. waaw livre bi. moom laa lay wax ni. livre bi ma créé moom maa ngi ko doon commencé bind depuis 2013. 2013 à l'époque j'étais étudiante. Alors du coup livre bi mooy damay xool inspiré wu ci xale. lépp luy développement xale. tey su ma sentiree éducation thème bi. ma bind ci éducation. D'accord. donc texte yooyu may bind. pour di ko jox xale yi ñu war ko mën a maîtriser mën ci di jouer. texte yooyu tey laay récupérer. moom mooy livre bi donc package laa bëgg a préparer ndax damay préparer benn projet boo xam ne c'est un EP. par EP 3 titres laa bëgg a di génne. EP wu 3 titres xam ne d'ici février incha allah. 3 titres dina pare plus une vidéo. loolu aussi day ànd ak benn plaquette boo xamante ni bu ci nekk day am texte 3 titres yi. ak yeneen gadget yu muy àndal. juste pour les enfants. D'accord. tey musique bi ngay def nii est-ce que gars yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. waaw gars yi ñu ngi koy bàyyi xel récemment tey beaucoup d'entreprises. seen arbre de Noël ñu ngi teg son bi. son bi lañ doon te bu ñu tegee son bi forcément dañuy woo xale yi sur scène di leen laajte ndax xam ngeen seen ay droits. donc c'est quelque chose qui rapporte pour les enfants. li ma bëgg man mooy juste lu servir xale yi yu jàppale xale yi yu pousser xale yi à ce que ñuy gëstu seen droit seen devoir. et tout. D'accord da nga koy def album. waaw dama koy album mais par EP 3 titres voilà national international parce que en fait dama bëgg mu bilingue. je parle français je parle anglais je parle wolof ci affaire bi. et que même j'inspire à parler comme man dama tàmbali def diversité culturelle. j'ai fait presque toutes les régions du Sénégal. bëgg naa tamit région bu nekk ma jël fa touche. parce que ñëpp a ko bokk. D'accord ndax yaa ngi contact artistes yi nga xamante ne nii tey ñoo nekk fii Sénégal wala yaa ngi dem ci label de production yi pour lu mën la gën a jàppale ci li nga yëngu ni muy musique bi. waaw daanaka tey musique du Sénégal. Je suis en collaboration avec beaucoup d'artistes fii. comme. bon ñu bëree en fait suteel ma ci ñenn ñoo xamante ne ni peut-être marqué nañ benn affaire ci yoon bi nga xam ne ci nga nekk nii parce que loolu du ci ñàkk. bon liggéey naa ak Coumba Gawlo. D'accord Coumba Gawlo liggéey naa ak Aby Ndour. liggéey naa ak récemment Aïda Samb. en collaboration ak Adiouza. D'accord ay góor ñi moi en fait j'ai l'habitude de coordonner pour les artistes. D'accord au-delà de loolu est-ce que ñoom yëkkati nañ financièrement pour jàppale la wala ci musique lañ la jàppale mooy artistes yi ma limal nii. ah non. ci musique lañ la jàppale. non en fait musique bi moom maa ngi ciy liggéey ak le jeune. Zan Pro. mais doy na ma. D'accord en toute franchise parce que Zan. parce que pour le moment. ci li ñu soxla man mooy ki yee li nekk ci man. loolu nga soxla quoi mais est-ce que yaa ngi koy wut. wala xalaat nga nit boo xam ne tey. mën na yee li nekk ci yow. comme mun nga xalaat nga ni diw mi tey su ma déggantee ak moom peut-être li nelaw ci man dina ma ko yeel. ok parce que tey jii boo xoolee pourquoi may liggéey ak Zan.
En fait c'est un du débutant. Mais franchement il se débrouille, c'est un jeune. dugg naa ci studio bu nekk. d'accord mais je sais que Zane mi le courant passe ak moom. bu ñu toogee di collaborer. li may osé def. wala fit bi ma bëgg a def. ci moom rek laa ko mën a amee pour le moment. raison pour laquelle ma ne kii man li ma soxla mooy. ouverture. ouverture bi mooy non stress en fait. ma génnee li nekk si man. donc ñu échange ko. quelqu'un qui ose me dire non du lii la. donc et il le fait. pour le moment ñi ngi en su ma soxlaa damay dépenser financièrement. ñu defal ma sama production. pour le moment. single bi nii kan moo la ci jàppale ak texte bi naka la dikkee quoi. ok maa bind sama texte. yaa ko bindal sa bopp. waaw sama kenn jàppalewul man maay bind samay texte même samay émission moi j'ai l'habitude d'écrire nag. ah bon depuis toute petite damay bind. kon moo tax nga bind livre. waaw j'ai l'habitude d'écrire j'aime bien écrire. damay bind. donc texte yi maa koy bind sama bopp. son yi maa koy tegal ci tempo si sama bopp ne ko nii ak nii rythme bii laa bëgg mu tege. jël comme dit Garou gentleman cambrioleur. xool peut-être par rapport ak comme li ma la koy waxee ci invitation des artistes de renommée internationale mais musique engagée. xool kan moo ma si doy ban son la war a mën a àndal pour mu mën a genre incarner xale yi. ma ne ko bii laa bëgg nga jël ko tege ko ci nii. donc ñu liggéey ci ensemble. li mu soxla financièrement ma yëkkati ko teg ko sur la table. d'accord da nga yor pépinière d'enfants boo xam ne fay dajale ay xale. non yoruma pépinière mais apparemment. franchement sama kër moom c'est pour les enfants. mais est-ce que peut-être yaa ngi xalaat pour def ko ëllëg. non maanaam xale yi nga xamante ne nii tey amuñu nday. wala seen yaay yi dañu gaañu affaire yooyu. sama rêve le plus fou. j'ai toujours dit donte damay genre am naa doom. si am naa doom sama frère moom ma may doom. ok c'est ma fille. c'est ta fille. c'est pas la première fois. yaakaar naa man ba may am 18 ans ba tey ñu ngi may jox xale. d'accord. donc xale moom soo ma ci joxoon 100 du ma la delloo benn. d'accord kon yow mosoo koo am doom. non pas encore. qu'est-ce que ça te fait en tant que jigéen. nga war a mën a am njaboot. instant bi nga dugg ci xale. nga war a mën a nekk yaay te ñi nga xam ne yaa ngi sonn ci ñoom di leen kii peut-être. yaa ngi leen di dimbali mën nañ la wax yaay mais qu'est-ce que ça te fait doom boo xam ne dafa neex sa biir xol te léegi amagoo ko parce que loolu dina la xaw a toucher quoi. loolu moom yow tu peux même pas imaginer. tey mon rêve le plus fou. c'est d'avoir un enfant. c'est ça. parce que je déborde d'énergie pour les enfants. man sama life yëpp xale la. ak màgget. ni ma bëggee xale yi noonu laa bëggee les personnes âgées. ok aw ma si sago. mais bon yàlla nañu yàlla defal jàmm. doom bi am na lu ko jiitu. muy borom kër. si amee ba pare rek après. incha allah waaw lépp ñëw. alors yaa ngi ci personnes âgées yi te ku ne xam na ni instant bi suñu yaay yi ay mag lañ am na ci peut-être ñoo xam ne seen yaay am na 60 ans nangam temps jëm kaw te respecté wuñ seen yaay yi ngay dox ci wàllu woowu tey benn message ngay véhiculer jëmale ko ci ñooñu. waaw yaay da di loo xamante ni. du fo. yaay du fo. yaay boo ko mënee natt ci sa xol nga koy nattee. ndax boo amee tey lu neex. sa yaay ngay xalaat. su naqaree sa yaay ngay xalaat. soo kontaanee sa yaay soo jaaxlee sa yaay. donc yaay mooy lépp. wax dëgg yàlla sama yaay mooy sama àjjana. wallaay. da ngay dem buy gën a mag. ngay gën a di ko xalaat di gën a tiit. xam nga di ñaan yàlla mu ko fi bàyyi muy wér. saa soo xëyee loolu ngay ñaan yàlla donc ku am sa yaay jox ko cër. ku am sa yaay yërëm ko. ku am sa yaay jàppale ko. soo ko deful yaa ngi ci erreur. d'accord alors tout récemment dañuy daal dugg ci ki nga xam ne moom moo fi xewoon defoon fi benn bës te comme yow ci wàllum xale ngay dox naka nga gisee activité yi nga xamante ni tey moom moo tegu ci kaw Ndella Madior ginnaaw bi mu yoree ay xale biir këram doon leen. tey naka ngay wax ci loolu. waaw man li ma ciy wax mooy moi je fais confiance à la loi. La loi sénégalaise. kenn du leen sous-estimer. Je pense que li ñu def rek parce que loolu la ñu war a def. d'accord. lépp li ma ci mën a lancer message mooy. xale mooy avenir. xale mooy àdduna xale mooy lépp.
que ça soit l'erreur vient de Ndella wala parents yi wala man xaw ma fu erreur bi jógee. mais xale du outil boo xamante ni dañ koy foowee wala dañ koy caaxaane wala dañ koy commercialiser wala leneen ak leneen. parce que gars yu ci bari loolu lañ jàpp ne nañ da doon commercialiser ci xale yi quoi. parce que tey boo xoolee vidéo yi nga xam ne moom moo fuité. fi xale yi nekkoon franchement parlant maanaam xale dafa soxla hygiène te amu fa woon bokk ñun gisuñu ko carrément mais vidéo yi ñu gis xam nañ ni Ndella Madior fi mu doon dugal xale yi amul woon hygiène bu doy quoi te ngay liggéey ci loolu je pense su ma juumul gis nga vidéo yi. waaw xam nga tey jii. wàllum communication dafa nekk lu doy waar. boo xamante ni jàng naa ko. ci 5 dernières années yi fii ci Sénégal. nit dina jóg sax pour wane lu dul loolu montage yi ñu ngi fi leneen ak ñu ngi fi donc man mënuma avancer parce que bàmmeel day ñëw tôt ou tard. fa mal yaamal musxaalisati xayran yara wa mal yaamal musxaalisati charran yara. nit ki loo def rek la yàlla di fay. bu baaxee comme mu bon. mënuma témoigner loo xam ne teguma ci sama bët. mënuma wax loo xam ne wóoruma. kon damay bàkkaar. mais lépp lu ma mën a wax mooy. xale du objet bu ñuy foo. man yàlla xam na ne information bi awma ko au fond. mais li ma jàppoon mooy Ndella mi ngi doon jàppale xale yi parce que tey ji xale bu naroon taxawal dans la rue. nga ñëw yëkkati xale bi dimbali ko jox mu lekk jox mu naan. bon li gënoon pour man ci sama xalaat bu gàtt mooy nga xool benn jaaga nga xool benn Amira. nga dénk ko xale bi mën a am espace. am cadre familial c'est important. balaa dara. mu mën a am amour familial boobu. mën a am éducation. mën a am santé. sentir boppam. moo gën a yomb nga dajale téeméeri xale ci benn béréb. te lekk ñu ñëpp mënoo nekkandoo ñëpp seen ay yaay. d'accord donc. instant bi dañ ko placer sous mandat de dépôt ban message ngay véhiculer ci moom. waaw man de foofu dafa nekk loo xam ne kenn du ko yónnee kenn ndax doomu aadama bu nekk sa liberté moo la gën a lépp. te loo yéenewul sa bopp bu ko yéene keneen. te doomu aadama dafa day def erreur. bu erreur amee correction war na am. mais foo ko woon ni tey bu fa set amoon kon erreur du am quoi mais peut-être hygiène moo fa amul. parce que ña fa nekkoon ñëpp doon garder xale yi ñoom am nañu ci bari ñoo xamante ni arrêté nañ leen ñii may nañ leen liberté provisoire lañ leen may donc gars yi ñoom ñu ngi génn commencé di wax la fa amoon lépp. parce que dañ doon liggéey ak moom ci biir kër gi. hygiène moom xale mënul dund fu amul hygiène. d'accord loolu exposer xale ci risque la. ok donc hygiène moom c'est le minimum strict quoi. ndax xale moom boo ko yoree. il faut hygiène bu doy. d'accord donc soo ko defee feneen fu amul hygiène rek yaa ngi koy indil ay risques. d'accord alors génn nañ ci 2023 dugg ci 2024 foofu la ñuy jeexalee lan mooy ay projet. waaw sama projet ci 2024 bi mooy EP bi nga xamante ni tey jii moom laa bëgg a teg ci loxoy xale yi ci loxoy parents d'élèves yi ci loxoy képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci droit de l'enfant. di ci woo ONG yi mag yi ci mel ni UNICEF USAID képp ku yëngu ci xale ci développement. di ci woo éducation nationale. di ci woo ville de Dakar. di ci woo ñëpp ñoo xamante ne rek ñu ngi yëngu ci éducation xale. ñu ñëw jàpp ci projet bi. bëgg nañu xale yi am support boo xamante ne dinañ ko mën di utiliser. d'accord ñu bàyyi la nga tàggoo internetu Infos Rewmi. waaw. maa ngi lay remercier Amira. di remercier Mbaye. di remercier Sénégal 7 yëpp. ñu ma permettre tey ma développer sama projet bi fii. di leen naan ca kaw ca kanam. maa ngi tàggu ñëpp. di remercier ñëpp di remercier particulièrement Zan Pro studio Terminus bi nga xamante ni gëm na sama projet. ñu ngi liggéey ensemble. d'accord merci beaucoup Diaga. je vous remercie. alors c'était Diaga la ñu amoon Mbaye Kébé dégg ngeen ay leeral yi nga xam ne moom la def par rapport ak xale yi nga xam ne ñoom la yor ñoo ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax di jaajëfal ñi TV ci inforewmi.com merci beaucoup.